أما الخطيب لو فالعم كافله إن النبي لسعد الأهل والعمام مولانا وصليا يا إلهي وزينا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم مولانا الصادق وكان كافا بكرة ويقال غير ذا فاختلاف حلف نهجي مولانا وصليا يا إلهي وزينا أبانا عنا محمدنا المختار في الخدم مالنا وبالجزور رسول الله إلي أولما نفيسة فدسيس غير متكلم مالنا وصليا يا إلهي وزيا أبدا محمدنا المختار في الخدم مالنا وبالجزور رسول الله أولما نفيسة فدسيس غير متكلم وصليا يا إلهي وزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم مالنا إما أمرت بالرقص من طرب كما لها يلا في ذاك من إذا مالنا وصليا يا إلهي وزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم مالنا قبل النساء صدقت أولاد خرجوا منها سوى الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yëpp di ziare ñi fi teew ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku si ñeen di ñaan si dëkk bi jàmm ak xéewal sax si di ko ñaanal waa dëkk bi di ñaanal tamit ñu nekk si waañ bi nga xam ni lépp lu fi jag ñoom la parce que nit fu mu dem xéewal bu fa amul dem boobu daanaka mën naa jur ay loraange donc bu ñëwee fii fekk leen fi ñoom tamit ñuy def fii lu am solo di ko def si yëg-yëg ak si tarbi si di ko def tamit si yëg-yëg bu am solo loolu day daaj ñu ñëw ba si ñoom laaj leen lan moo leen poussé si loolu noonu mel ni daaw ñi taxawoon nañ fii ñaan yàlla meñ ñu fekk ko ay ati at ren yàlla dogalaat ñu fekkewaat ko yàlla na doon yokkute si ñun doon ñu yàgg koo fekkewaat yeneen at yu bëri ñëwoon sëriñ bi nag di ko laaj pour lan mooy seen taxawaay fii si waañu ak si gàmmu bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziarat di leen baloot ak di leen bal di ñaan yàlla boo leen jégal di wax alhamdulilahi rabbil alamin yaakaar naa ni fii lañ taxawoon daaw ne yàlla nañ ko fekkee déwén ci coobare yàlla ñu fekkee waat ko du suñu njàmbaar ñi demit bu seen yaafus ñu ñaan yàlla fekkee waat ko ay déwén yu bare ñaan yàlla ki ñu fi tax a daje ñu suñu woy jur suñu maam suñu papa suñu lépp yàlla yeesal yërmande ci kawam fu mu tëdd ndax lii yëpp mooy woo nit ñi ci ak mbaax ndax kenn xamul ñaata doomu aadama ñoo fi daje te yonent yàlla Muhammad nee na
jël benn tibu ceeb jox ko ku xiif mën nga cee ramu juróom-ñaar fukki nit ajal ñaata tibu ceeb la fi nit di dagg kon su ko defee loolu rek mën nañ wax jaamu yàlla bu kenn mënul xamul fu muy yem la wax dëgg yàlla suñu wajuroo yal na ko yàlla yërëm bu baax ñun nag waa daayira Chahadatul Fala suñu ñoo jaar fii ci Abdallah ñu gën koo xam ci Abu muy wóllëre bu baax bu am yar bu am diine bu am kóllëre aussi wax Kër Mbaye Fall lañ dëkk fa lañ xamante ak moom li ñu xamante nag daayira la ba yàlla dogal 2013 la daayira Chahadatul Fala commencé ñëw fii di jàpp ci wàññi grâce à Abu moom depuis boobu ba tey lu mu mën ci daayira bi ñëw da koy def ci conversation ci disponibilité ci facilité ci lépp loo xam ne ni mën naa yombal ab dem ñu nag ñoo ànd ak waa daayira Chahadatul Fala yëpp ñu ngi fi Góora Ndiaye mi ngi fi moo wóotu Serigne Lay ci waañ mi Malick Faye mi ngi fi Babacar Mamadou Sall mooy trésorier daayira bi bon Assane mi ngi fi ak suñu ñi ñoo fi wut présidente Ndeye Sall ak Awa Ba Mamadou Penda Babacar ñoom ak Mamadou Lamine nag ñoom ñëpp ak Rasoul man maay taalibe bi bu defee ci seen i ndigal la ñuy wéy ñu ànd ak ñoom wax dëgg yàlla ci yëf yi lii nag def ci moom amuñ ci arrière pensée wala lu ñuy dellu ginnaaw au contraire lu ñu mënoon ren rek dañuy ñaan yàlla déwén ñu mën lu ko ëpp wér gi gën a yokku ba ñu mën a ñëw comme ni ñu ñëwee woon wala lu ko raw ndax chaque année yàllaa ngi dogal effectif yi mi ngi yokk loolu la ñuy ñaan yàlla mu gën a yokk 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 ko defee ñu ngi ci wàññi ñu ngi ci añ yi daanaka lépp mu pare incha allah ñu ngi ci reer bi aussi mi ngi noonu daal gis ni tamit yéen boo ñëwee day ñëw nekk si liggéey bi si waañ bi te léegi ngeen ñëw toog fee ñu ngi yanu di leen andil mais yéen yéen a yanu di yóbbu gan yi ngeen taxee tamit ngeen seen tën yi doon ngeen ñibbiwaat loolu noonu lan moo leen si poussé ak ndax loolu doon see gis résultat wala lan daal. olof day wax ne koo xamul noo koy def lim la defa tax je me rappelle très bien am na benn année ñu ñëw fekk fi góor gi ci néeg bi ko Abu présenté ne waa daayira ñoo nekk nii ñu ne lépp dina baax incha allah yokkute rek moo ci am ci yokkute googu rek lañ nekk ñëw fi nag toog bu jox nit ñi moo suñu devoir ñun parce que ñun Dakar lañ dëkk mais nekkul ne dañoo dëkk Dakar nekk parce que ñun ñëpp ay ndongo daara la yàlla boole ñu ci daayira Chahadatul Fala daayira bi depuis 83 la fekk na ñun ci dóob suñu ay maam ñoo ko yoroon ba nii man maay président xale yi kon yaakaar naa ne te moom ma juddóogum 86 laa judd ñaata at la daara bi am te juddóom ma dem daara ñëwaat dem jàngi fi métier nangam ak nangam kon loolu lu yàgg la lii lañ fekkoon suñu ay waajur ñuy dimbalante ku xew la ñu taxaw ci xale yi ñëw nag gën koo yokk moo tax fépp fu ñu dem ñii lañ fay taxawee ku bokk si daara bi foo mënti nekk samedi bee passé wala bi ci topp lañ demoon Afia Jolof am suñu beneen ku ay dat bokk daara bi ñu doon def gàmm foofu ñu dem fa comme nii waaye nag Abdallah moom li ñuy wax rek léegi koo xamul noo koy def nim la defa tax te terewul ba tey jii nii lépp loo xam ne daara bi da koy def ci cotisation day jox cotisation même bu dee néew day jox cotisation kon kooku ci daara bi la bokk kon lu mu xewle li jaadu rek mooy daara bi ñëw jàppale ko ci kanam yu mbokkam ba ñëpp xam ne kii kat fi mu nekkoon nekk foon di taxawal wala di fa su ko defee loolu mooy kàddu yi yéen aussi ñu ngi leen di remercier bu baax wax dëgg yàlla daara ji TV mu nekk loo xamante ni ku yokkul da ngaa wàññi ku yokkul da nga wàññi fan yële passé la ma Malick mii di envoyé vidéo bi ma koy xoolaat mu rafet lool macha allah kon yàlla leen yàlla fay ba bu ngeen fii ñëwaat gaaree camion def ci matériel yi pour mën a def direct lépp ba nga xam ne ku nekk fu waay nekk ci àdduna bi dina ko mën a jot wax dëgg yàlla yëf yi rafet na ba yegg ci loolu macha allah kon yàlla yàlla fay lañ ngeen aussi incha allah lan ngeen di ñaax seen mbokki jeunesse yi surtout ñi nga xam ne ñoo bokk si daayira bi pour ñu gën a góorgóorlu parce que lii tamit yombul jeunesse boo xam dañoo booloo li ñu sonal ñun àdduna bi surtout jullit ñi mooy dàqali ko yéen ñu gis ngeen booloo kenn mënut a xàmmee kii lii la wala kii lee la wala kii ñun ñoo xàmmee si dara parce que seen booloo moo ko waral loolu man ngeen si ñaax ñi nga xam ne ñoo bokk si daara bi ngeen doon leen si ak ñoo xam ni tamit ñoo mel ni yéen te nekkuñ si dara si loolu noonu. waaw yëf yi de am na loo xam ne duñ jàmbaar maanaam ndimbalal yàlla la ndax nit nekk na fi doomu imam te deful lii bokkul daayira am na ay doomu yeneen yoo xam ne yàlla da leen a lakk yonent yàlla nu am na ay doomam am na ñoo xam ne ña nga safar yàlla mugal leen kon ça n'a rien à voir ak loolu waaye ñii pas-pas bi ñu am pas-pas la boo xamante ni nii xëy na copié nañ ko ci seen i wajur waaye seen njàmbaar it am na ci ak ndimbalal yàlla
kon li ci am solo rek mooy ndaw fu mu nekk lu mu def lu mu jéem a xeeñtu yàlla perte yàlla nee na jox ma sa ndaw mu téel sa mat kon nag ku ci nekk da nga ciy jéem li nga mën ngir ëllëg ana ki ñu koy defal ne fi góor ñi fi ne ay sëtam ak i doomam moom daa joxoon ndawam yàlla forcément ginnaawam dañ koy taxaw kon liñ koy ñaanal moom yàlla yërëm ko en tout cas daayira bi moom ñii lay doxee foo mën a xewle foo mënti nekk boo ko waxee bëgg ci taxawaay daayira bi dañuy déplacé wu dem taxaw fa jàppale la ñii lañ mel Dakar aussi fi ñu dëkk taxawaay bii lañ fay am ci gàmm yi wala daayira yeeg ak lu ci mënti nekk waaw yal na yàlla saxal taxawaay bi amiin ñu fekk ko ay at yu bëri ñu si ñëw gën a neex yàlla yokk ñu si biir ak si biti yokk ñu lépp loolu ngay mujjee tal kàddu nga tàggatoo li ñuy mujjee wax mooy di sant waa dëkk bi yëpp bu ñoom mënoon nañoo ñëw ñu ne dëkkuñu fi ñoom ñoo fi dëkk ñoom ñooy def lépp mais lu ñuy def dañ lay woo laaj bi loolu nag modeste la ak ni ñu koy waxee maanaam woyof kon ñoom it yàlla na yàlla fay leen loolu taxawaay bi en tout cas ñi ngi ñaan daal képp koo xam ne ñëw nga fi aajo boo fi mën di indi wala feebar yàlla mi am saafara yàlla na ko yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad ci barke ki ñu fi tax a daje mooy suñu maam Alioune Sow moom ñu nekk nitu yàlla bu mag a mag a mag a mag a mag loolu lañ ci am lu ñu di sant xale yi daayira bi yëpp di sant aussi waa kër gi ci ñoom it jàppandal bi ñu am bu ñu ñëwee yàlla xam ne lu ne lañ ñuy defal teraanga du tuuti lu nekk dañu koy defal ñoom yàlla na yàlla fay leen aussi ba lépp loo xam ne ñoom it ñu ngi koy mébét di ko yéetu ci seen i njaboot yàlla na yàlla yombalal leen ko te mu gën ci ñoom ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla daal kontaan daal lañ ci am amuñu nag lenn arrière pensée wala lenn lu ñu regretté bu doon tàng ba suba dañuy continuer ci waañ bi suba loolu moom amuñ ci lenn luñ ci parce que ki ñu ko lebal xamuñu nuñ koy fay kon moom yal na yàlla fay leen fay ñu fay moo leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw jërëjëf اقرأ باسم ربك أنت الخاتم النظم مولانا وآمر الزمان صلاة دوان الكذا حسد مولانا رزدان دودان تمام وقائلا زملوني ترفع همامي مولانا وآمر الزمان مصطفى عدوان الكذا أسد دودان تمال عدلاتنا مولدين خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزك الله في الدارين لا تكيم موسى لك فابتسم مولانا وآمر الزمان عدوان الكذا أسد دودان تمال عدلاتنا مولدين يا ليتني كنت فيها سالما من جزعا وكنت حيا لدى الإخراج للإيضام مولانا
دودان تمال عدلاتنا مودنين خل عد ما نزل الروح الأمين على رسل أراتب كي أجزى بنظمهم مودنين وآمري صبا أدوان الكذا حسدوا مودنين رسالوا دودان تمال عدلاتنا مودنين يا بل آدم نون ثم تاء ثم موسى